lii ab poème la boo xamee ne dañu ko jëmale ci ki jiite opposition bi fii ci Sénégal ki nga xamee ne moo jiite gis-gisu réew mi ki nga xamee ne dafa bëgg changer système réew mi bismillahi irrahmani irrahim law kunta fi watanil qiyam maa kunta yawman fi gamam boo nekkoon ci réew moo xamee ne dafa am valeur doo mas a nekk ci njàqare id fika axlaaqul ula baasa alxakimu ila al umam gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiite woon bépp jikko boo xamee ne ama woon nañ ko rek yow am nga ko gaa yu baax yooyu nga xamee ne suñ borom moo leen yebaloon ci xeet yépp bépp jikko yu baax yu nekkoon ci ñoom rek yow mi ngi ci yow wa shajaatun law naalaha shaabi la gadaratu zulam ak ñàmbaar tamit mu ngi ci yow ñàmbaar goo xamee ne boo xamee ne ñàmbaar goo xamee ne bu ko saw askan amoon duñ dañ ci réer duñ mës a nekk ci réer ay gaztahu lakinnahu ma zala yantazir al xulum yee nga saw askan waaye ba léegi saw askan dafa mel ni ñi ngi ciy génn yëwooguñ ba léegi shukran ala kulli alladi anjazta ya faxra al ajam ñu ngi lay sant ci say réalisation ci say bépp réalisation yow mi nga xamee ne yaay ndamal ajam mooy koo xamee ne du tubaab du arab waaye nit ku ñuul la sa yuhaddisu taarix an ka xadisu makkata wal qiyam bis dina ñëw de histoire waxtaane la comme ni muy waxtaanee makka ak valeur ya fa wàcc muy islam wa aduwaka al abadiyu fi safi al xuruudi aw al ganam jamono jooju nga xamee ne histoire dana la waxtaanee de sa noon bi nga xamee ne du denc di la beñ dina nekk ci sàppey golo yi ak mala yi jamono jooju nga xamee ne histoire dana la waxtaanee comme ni mu doon waxtaanee Makka ak ay valeur am sa noon boobu nga xamee ne du denc di la noonoo di la beñ dana nekk ci sàppey golo yi ak mala yi maanaam xar yeeg bëy